Omar Diop, vous avez la parole. Awa Seck se prépare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد. Monsieur le Président, ñoo ngi lay nuyu di nuyu sama naataango député yi ak ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew di ndokkeel rek jaare ko ci Mopat ji mouvement doomu jàngu bi di souhaiter booleem ñi nga xamante ne ñooy wuyu almasih Isa ibnu Maryam di leen wax Saint temps de carême. waaye noonu la ñuy waxee Ramadan mubarak nag ci booleem ñi nga xamante ne ñooy jël ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Président, maa ngi lay jotal nuyoo du peuple ami de la Serbie di la wax ne ñu jox yitte lañu réew mi ak coppikoom ak kilifa yi nga xamante ne ñoo ko ŋànk muy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko. dalal nañ ñu ca seen institut bu am maanaa boobee ñuy wax Volatakom waaye am yitte ju mag a mag joo xamante ne moom lañ jox réew mi. waaye it di màggal bu baax relation séculaire yi nga xamante ne doxoon na seen diggante ak le peuple sénégalais ci jamonoy ex-Yougoslavie ci diggante Tito ak le président Léopold Sédar Senghor. maa ngi leen di jotal seen nuyoo ak seen intérêt ci Sénégal ak aw doxinam. di ñëw nag ci li nga xamante ne moo ñu dajale tey monsieur le président alquran day wax ne wala xadd wasalnaa lahumul xawla laallahum yatadakkaruun. par une bonne communication rek lay amee prise de conscience ak remise en cause ci société bu nekk. mu mel ne nag soxal nañ communication bu baax fépp waaye fi ñu ko gën a soxlaa nag mooy ci lii nga xamante ne mooy la gestion de la chose publique maanaam li ñëpp bokk ñëpp jot ci la ca gën a doon farata maanaam mooy la bonne information. ndax nag sama bokk ajoor yi sax ñoom dañuy wax ne nangu nañ ku lekk bàyyi leen waaye nanguwuñu ku wax bàyyi leen. mu mel ne kon li nga xamante ne mooy chaîne bi su fekkonte ne amoon na bu yàgg dina tax liggéey yu am solo yi nga xamante ne groupe parlementaire bi defoon na ko ànd ko ak sàmm jikko yi ci lii nga xamante ne mooy criminalisation de l'homosexualité ak wax ju am solo jën fi indi ak wax ju rëy jën leen delloo ak taxawaay yu am solo yi nga xamante ne jotaay bi ñu mujj am ak le président Ousmane Sonko junj nañu ko soññ ñu ko ci ñu criminaliser loolu bu chaîne bi amoon kon jàpp naa ne liy kuruj ji ci bopp Sénégalais yi ba tax jamono bu nekk ñuy interpeller kon loolu du am. kon nag ni mu nekk woon farata ci mission prophétique yi noonu la nekkee mission ci boolem ku bëgg a gérer am réew nga leen di jox la bonne information. moo tax yàlla di wax naan wa maa ala rasuli illa al balaag ab yonente daal dara war a ko lu dul une bonne communication. communication boobu nag ci lay jaaree pour def la promotion des valeurs ci la ñuy jaaree pour def la proscription de l'ignominie ci la ñuy jaarale di ñu wan nag makaarimal axlaax yi nga xamante ne moo war a dox ci suñuy muamalaat suñuy jëflante waaye yoon wi nga xamante ne moom la ñuy jaar ba suñuy ibaadaat mën a yéwén su ko defee ñu mën a taxawal bu baax relation bi nga xamante ne mooy suñu diggante ak le vertical waaye relation bi nga xamante ne mooy notre relation horizontale bi dox suñu diggante. mu mel ne kon chaîne boobu nag li ci jiitu mooy la alhudhud waxoon wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin ñëw naa de waaye indil naa leen une information véridique. information véridique boobu dafa aajowoo ñu di ko saytu moo tax wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu kon chaîne boobu ñu ngi koy soññ ci lépp lu fay jaar na fexe ba véracité bi doon loo xamante ne lu wér lay doon. waaye nag alquran day ñëw na ci communication ci ñi ay béréb yu wuute wax nañu xawlan sadidan mooy wax ju am njëriñ xawlan layyinan wax ju ànd ak élégance waaye wax nañu xawlan maarufan nag su ma delloo ci tubaab yi moom la ñuy wax observer la fenêtre d'Overton. observer la fenêtre d'Overton nag su fekkente ne dama ko bëgg a indi ba tropicaliser ko mu tolloo ak suñu déggin maanaam mooy fexe ba communication bi ñuy sàmmonte ci ak suñu ay nawle ndax nag nawle dafa fort. waaye xawlan baliigan wax joo xamante ne su yëkkati ko ba daanu kenn du amati dara looy laaj ca ginnaaw ndax lu wér lay doon. loolu lépp nag monsieur le président ñu ngi la ci sant bu baax waaye nag ñu jàpp ne bu ñu demee ci alquran ba tey suma kulli min kulli samaraat
la yàlla wax yamb ne ko demal ca garab gu dee nga jël ca la fa gën loolu moo tax fii shifaa'un linnaas la fa lay génn ci yamb yàlla ne day saafara. waaye jàpp naa ne ci représentation nationale bii ci couche sociale yi ñu jógee ci askan yi ñu jógee jàpp naa ne bu ku nekk ci ñoom indee la mu xam ak la nga xamante ne moom la jàpp ne mooy defar buñ ko tegee insha allahu taala dina nekk loo xamante ne dina jariñ askanu Sénégal dina saafara suñuy saafara yi zahir ak suñuy saafara yi baatin. ma di la ñaan nag monsieur le président ñu jox diine cër bu rëy ci chaîne boobu ndax Sénégal nag ba keroog ñi wal. Awa Seck, vous avez la parole. Mamadou Seye se prépare. salaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le président maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar bu baax maa ngi nuyu sama mbokk député yëpp et nag je vais trahir un peu mes habitudes. La proposition qui nous est soumise aujourd'hui, celle de créer une chaire parlementaire au Sénégal, n'est pas anodine. Elle touche au cœur de notre démocratie, la transparence et la proximité avec les concitoyens. Permettez-moi de souligner 3 points essentiels. La première, la transparence. Nos débats, nos échanges, nos décisions doivent être accessibles à tous. Une chaîne parlementaire offrirait aux citoyens la possibilité de suivre en direct nos travaux, de comprendre nos discussions et de constater par eux-mêmes la richesse de nos débats, du débat démocratique. Deuxièmement, l'éducation civique. Cette chaîne pourrait devenir un outil pédagogique majeur. Elle permettait aux jeunes, aux étudiants, aux enseignants de disposer de contenus clairs sur le rôle de l'Assemblée nationale, sur le processus législatif et sur les valeurs de la République. Troisièmement, la visibilité institutionnelle. Trop souvent, l'Assemblée nationale est perçue comme une institution lointaine. En donnant une voix et une image à nos travaux, nous renforcerions la confiance des citoyens et leur sentiment d'appartenance à la vie démocratique. Mais mes chers collègues, il nous faut aussi très vigilants sur le financement. Cette chaîne doit être viable sans devenir une charge excessive sur l'État. Vigilants sur l'indépendance éditoriale. Elle ne doit pas être un instrument propagande, mais un espace pluraliste et impartial. Vigilant enfin sur l'accessibilité. Elle doit atteindre toutes les régions, y compris les zones rurales, pour que personne ne soit laissé à côté. En conclusion, je dirais ceci. La création d'une chaîne parlementaire peut être une avancée majeure pour notre démocratie, mais elle ne serait utile que